ñoo ngi tolloog dex gi ci njaareem war a jëm kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak convoi bi nga xam ne ñoom ànd ak waa daayira Fatwa Touba Pire Gureye ba ci kanam. mbokki jullit yi mbokki internet Moukhaddamatoul TV daayira Fatwa Touba Pire ñoo ngi fii ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi nga xam pare nañ ci ziar bi ci kër sëñ bi ñoo ngi ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw fii ci barab bu tedd bu màgg bi fii di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi nii ànd ak Baye Mbaye ñu wan ñëw est-ce que ngeen Baye Mbaye ak ñi nga xam ne ñooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi fii ci kër garab gi ci penc mi. ñu ñëwoon nag kon siyaare si ñu ngi woon kër gu mag ñu ñëwoon nag buñ ci jógee ñëw ci Cheikh Ibra waaw tarkal waaw bu saam fayal kii bi yow ñëw nga sa kër moom waaw ñëw naa sama kër kay indi nga leen foog ne war a indi tamit waaw tarkal moom maa lay siyaar naan nu ko Sadika sant yàlla rek tarkalla sëñ bi gëj na fee sëñ bi day xaw na fee gëj démb de mu ngi woon Saam ma nga woon Saalum Saam Saam màggalu Saam gi démb la woon waaw ñu ko doon def yi ñun nag si kër gi nga dëkk kay tarkalla alhamdulilah mbokk yi ñu leen siyaar wax bàyyi tarkalla ana mbokk bi ñëpp bàyyi ñu koy jàmm alhamdulilah tarkalla alhamdulilah siyaar na leen baax waaw nii la rek yoon wi day moom nii la rek jàpp too bàyyi rek waaw sunu waajur bi daal li ko yëkkati moom ànd ak yéen si naaj bànk bii ñëw fii loolu moom mbir la waaw sant nag waaw te barab bii moom barab la boo xam ne nii barab bu kéemaan la sunu waajur bi xam na lu bare bari xëy na damay faral di wax naan am na loo xam te ni moom liggéeyu ndey du la ko may te barke bàyyi du la ko may sëriñ bee lay dimbali boppam rek xel la si boppam waaw ndax sëriñ bi doon nañ fi wuna barab bii si moom doone ku ñëw ku jóg rek dikk fi sëriñ bee lay xëccal boppam te sëriñ bi doon ku jóg rek liggéeyal ko day tànn ñi nga xam ni ñoo koy liggéeyal waaw kon loolu ak cant la bu baax a baax waaw ñeen bàyyi ngeen ànd ak sunu waajur bi si biir rek su ko defee moom ni nga am ñoo la fekk moom it lu ci bëri dinañ ko leeral ndax lu ci bëri tamit xam na ko ndax mag la dañoo juddu xàmmee fekk ko suñu waajur yi loolu ak cant la suñu geesoo gis ko ci suñ kanam dañuy dolli fit dañuy ñaaxaat baax a baax ndax ban takkee seen laxasaay yi ba léegi tegguñ ko kon ñun ñi ndaw ñi duñu xoolee seen jëmm yi rek yaakaar naa ni lu bare war nañoo gën a xoolaat suñu bopp gën a féddalaat suñu laxasaay yi nga xam ne tollagun fenn kon ginnaaw ñoom ñi nga xam ne ñoo jiitu si àdduna fuuf yàgg a liggéey sëriñ bi te boobu ba léegi seen laxasaay yi teggiwuñ ko benn yoon kon yaakaar naa ne ñun suñu jëmboom suñ dee doon yi ndaw it war nañoo mën a góorgóorluwaat gën a féddalaat suñu laxasaay yi te gën a booloowaat waaw sëriñ bi nag moom doo weddi ko liggéeyal déedéet da ngay booloo kay sax fexee sa xol set wecc it nga liggéeyal ko mu nangu la saw liggéey waaw sëriñ bi mënu koo liggéey ba na bal koo xol bu tilim déedéet moom loolu mu nekk sëriñ bi moom doo koy liggéeyal sa day fekk sa xol set waaw tam mbooloo moo doon mboolooy doole fexe leen seen mbooloo mi na ñëpp doon benn rek waaw suñ doon ba ñaar ñi dëggal rek des jàppal ni ñooñu tamit am mbooloo la waxante ni am na tàmbalikaay amul fu mu yem ñaar ñi dëggal rek mën nañoo taxaw lu ne waaye mbooloo moo xam te ni tamit mbooloo nañ te ànduñu wala te dégguwul mënuñoo taxawal dara
mbooloo mu bari te mu ñëw te dégguwul ci kàddu bi loolu mën a sottiwul te mënut a taxawal dara waaye ñaar ñi dëggal te booloo tey soppandee xalaat loolu man luñ bëgg taxawal nañ ko taxawal te doon ñu am pasif nag yàlla ñu sëriñ bi dimbali te gën ñoo kàttanal te gën ñoo dooleel te yàggal suñu waajur wi Baye Mbaye sama borom dafa ko taw feex ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall waaw Baye Mbaye xanaa ngeen ànd ak moom rek dafay ñun jàll dugg ci biir waaw Malick waaw ana kii ànd la mu yóbbu jërëjëf mbokk yi siifur Moukhaddamatoul TV ci ziar général bi nga xam waa daayira Fatou Touba Pire ñoo ko amal gis nga bi ñu wàccee ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall ak fekk fa jëwriñ ji mu am kàddu yu am solo ak ay ñaax yoo xam ne amal na ko ci daayira bi ñu ànd ak Baye Mbaye Nguirane mi nga xam ne moo jiite délégation bi ñu war a dugg fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall war a xool li nga xam ne moom moo fi am. kon ñoo ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Njaareem fii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Njaareem kon fii ñu leen di wonale muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Njaareem ginnaaw bi nga xam ne dem nañ ci penc mi fekk fa jëriñ ji mu am kàddu yu am solo yu ñu jàllal kon ñu ànd ak délégation bi nga xam ne ñoo jóge Touba Pire daayira Fatou Wahab Touba Pire ba tey rek ngeen wéy di suivre Moukhaddamatoul TV ñuy dugg ni ci li nga xam ne mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci barab bi nga xam ne moo am fii ci kër maam Cheikh ay barab yu fasanti ko ci ay pàkk yoo xam ne si ñu ànd ak jëwriñ ji boole ñu ko benn jëwriñ yoo xam ne si moom mooy wanale kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak ki nga xam ne mooy jiite délégation Baye Mbaye Nguirane ci daayira Fatou Wahab Touba Pire gu rëy toute la journée ñi ngi ànd ak yéen ci seen YouTube Moukhaddamatoul TV gis ngeen bi ñu duggee ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall ba léegi rek yéen a ngi ànd ak ci barab yi ngeen ñi nga xam ne si ñoo ànd ak Baye Mbaye Nguirane ñu ngi nii nag ñëw ci pàkk yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ngeen barab bi yéen seen ko ngeen fii macha allah alhamdulillah gis ngeen waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo ngi fii ci barab bi maam Cheikh Ibrahima Fall fekk fi jëwriñ ñi ànd ak Baye Mbaye Nguirane ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite daayira Fatou Wahab Touba Pire gu rëy ci journée bi parce que Pire lañ jóge ci daayiratu Fathul Wahab yàlla dogal nag ñu waajaloon siyaare bi ay jamono waxoon ma ko jaarale woon ko ci sëñ bi ñu ñëwee nag ñu nekk ci kër gu mag ci barab yi ñu fay siyaare yëpp nu def ko ba noppi léegi nag ñëw ci Cheikh Ibra moo tax dañ di ay murid nag ay murid daal lañu ñoo waral ma jóg ñëw fii ànd ak ñoom ndax yitteel na leen daal waaw yitteel na leen bi mu leen jaralee nag la ma moo tax ñoom ñu jaral ma rek waaye man ku sëñ bi jaralu dooma jaral
waaye ñoom sëñ bi jaral na leen moo tax nag ma ànd ak ñoom ñu ñëwee fekk fee sëñ bi nee na ma Malick ngi ci biir sëñ Malick ngi ci biir ñu ngi àgg fekk ko fi boole ma ak ndaw di ma dañu ànd ak moom ñu agsi bëgg na nga yóbbu leen ñu siyaare daal lañ ci bëgg nga waxtaan ak ñoom nag li nga li ci war lépp nga wax kook ñoom dégg nga barab yi keroog maa fa indi woon téere bi sax yaa ko fa indi woon kay waaw sëñ bi daa mujj la manqué woon da ko mujj bindluwaat nag da ko bindluwaat daa mujj am ku ko joxoon fii ci kër gu mag daa am ku koy xam nga doomi sëñ bàyyi naat kii bàyyi naat ñang googu mooy bàyyi naat ñang bàyyi naat ñang waaw Moustapha ñang waaw léegi nag daa am mbokk kéem bu nekk fee ci kër gu mag waaw bu sëñ bi yenn saa yi téere yi nga xam ne dañ koo yoroon fii ci kër gi waaw su amee lu kii rek moom daf koy jox mu dem bind da ngaa amul jot nag rek coono bi ci coono bi ñun kay yow kay yaa amul jot dama lay kii rek waaye da ngaa amul jot nag yow kay yaa amul jot alhamdulilah ak doy daa jafe alhamdulilah te am na ñoo xam ne barab yoo xam ne ma lañ faa teg kañ fay teg dañ koy tànn alhamdulilah dañ koy tànn ba mu doy alhamdulilah moo tax nag fii nag da nga fay nekk nekkal na fi nag ñun ñëpp nag alhamdulilah moo tax nag wax dëgg yàlla itam loolu mooy li war a nekk ndax da nga fee nekkal ñun ñëpp alhamdulilah nekkal sëñ bi nekkal ñun ndax ñun ñëpp nun la war waaw ndax ni nga koy defee ñun ñëpp doon loon waree alhamdulilah kon nag boo fi nekkee ñun ñëpp nga fi nekkal alhamdulilah ñaan rek suñu borom barkeb kër gi ak borom alhamdulilah mu yàggal gën a yàggal rek gën a wéral yaram bi amiin yaa rabbal alamin saa rek baatin amiin yaa rabbal alamin xam naa kii bi moom mi ngi ñëw weer bi mel na ne ak soreetut waaw soreetut koor gi moo ne keroog nag waa TFM sax ñu ngi fi ñëw waaw quartier général boobu ñuy waajal pour koor gi ma ne quartier général bi ñuy waajal waaw mooy yooyu ñuy def sëñ mbay mi yóbbu ko ci mu lii mu bind mu wax ko foofa si sëñ Modou Aminta Fall wallahi al asim def naa ko fii ma wax ko li ma la ma ca jot a bind booba lépp ma wax ko ci kanam sëñ Cheikh ba lépp àgg mu kii ca lool nag ne ma nag ni ma ko waxee fi kanamam mu am ku ma booleel ne ma naa dem ci sëñ Modou Aminta wax ko fa ak moom xam naa waxam joojee moom mën naa ne gannaaw yàlla fi ma àgg ci kër Cheikh Ibra mën naa ne loolaa ma fa àggale ndax sëñ Modou Aminta moom ma yebaloon dem nan ba sëñ Modou Aminta fab doomam jox ma alhamdulilah waaw soxna Moora Fall ma bokk ak sëñ Fallu ma rey ak baay man na ko sëñ Fallu joxoon man maay sëriñam waaw moom it ma nga ak sama doom sëñ Fallu ngi denc sama doom bu jigéen waaw kii sama sëta ana sëñ Mbàkke mi kii sëñ Mbàkke Fall lañ ko tudde moom sëñ Modou Mbenda moo jur baayam sëñ Ablaye sëñ Ablaye mu ngi yor sama doom sama caat mu jigéen sëñ Ablaye ko yor ci la jur kii mu tudde ko baayam sëñ Mbàkke Fall lii de moom maa ngi koy doogay xam loolu noonu la man ñu ko xam ci yow bëriwul nag déedéet bëriwul di ndax nii ma ko waxee nit daf ma fay fekk rek ñaare wala mu fekk ko si kër gi ñëw ci daara ji sama daara fekk fa soxna Moora Fall di doomi sëñ Modou Aminta Fall wala mu dem kër sëñ Modou Aminta fekk fa sama doom bu jigéen sëñ Fallu yor ko loolu wala mu dem kër sëñ am di Modou Mbend mi fekk fa sama doom loolu la waaye loolu lépp ñoom moom mu ngoog daal jawriñ kon mën ngay na ànd dem na loolu sëriñ bi loolu woon sëriñ bi defe naa ne lii day jomb na leen waaw tey di defal naa leen loo xëy yóbbut de jomb naa nag moom duñ ko xam moom mënuñu koo xam moom waaye li ma wax rek ñoom dañoo dëggal lool ci Cheikh Ibra lañ jaar itam nag teg ci moom woon téléphone ak jëwriñ waaw moo dama ne ko bu ànduloon ak yow ma ne buñ ànduloon ak yow maanaam mën naa waxtaan siyaar bi mën naa bañ a am jàppanee noonu loolu kay wér na ba daa wan ak bi waxtu wuñ fay dugg sax loolu kay wér na ba waaye sëñ Bay mi ngeen àndal fi doon moom loolu kay ñoom ñii bañ jógee ba fi mu ne xam nañ ko ndax kër sëñ Touba geenu jógee ubbi nañ fa barab yoo xaye bu ma àndutoon ak ñoom duñ ko ubbi te fu ma fa àgg rek danañ ko ubbi nañ ko liñ ci sant
te mooy lépp day Cheikh Ibrahima waaw ndax daayira bi Fatwa bi sëñ Saliou tuddee ko Fatwa waaye laataa loolu doonoon na daayira bu yàgg lool ndax ñii fi nekk nii ñi ci ëpp bokkul doonunu ñu sos daayira bi daanaka boo ci génnee kenn ñaar daanaka du ñett ndax boo génnee Baye Talla Wade nga xam ne moom bokk na ci mag ñi nga xam ni ñoo sosoon daayira bi ñi ci des ñu ci bari nag daam ci ay barab yu ne ñenn ñeet sama borom dogal ñu jiitu ji yàlla na sama borom dolli seeni leer waaye daayira bi suñ borom dogal daayira bi lépp di Cheikh Ibra Fall ndax moom Cheikh Ibra dañ cee dimbilil boppam ndax daayira bi Fatul Wahab ba mu daj suñ borom dogal na ni ci saayir si kenn ku ci sëb sëriñ sant Fall amu ci waaye daayira bi léppam Cheikh Ibra Fall la ba ci bis bi nga xam ne moom lan suñ borom sédd ñu koy taxawal Fatul Wahab nga xam ne pir gépp benn daayira boobu moo ko fiy taxawal muy daayira bii muy ñaar fani koor gi ñun mooy suñ bis moom la ñuy taxawal te wax dëgg yàlla looloot dañ ciy sant Cheikh Ibra bu baax moo tax tamit bunt bi nga xam ni suñ borom ibbil nañu ko ci sunu Baye Mbaye Ngiraan mi lépp ci Cheikh Ibra Fall la jaare moo tax tamit biñ ñëwaatee fii tamit ak liñ ci wax nii ñu njort ni tamit li nga xam ni moom lañ fiy sàkku ñu am xel mu dal ni Cheikh Ibra loolu am nañ ci xel mu dal ni Cheikh Ibra dinañu ko defal ndax Baye Mbaye am na ci loolu ni kiiwul lépp sax waaye fa mu jaare maam loolu ñun lot nañ ci daa am loolu ndimbal dëgg la ndax fa mu jaare ci Baye Moussa ba yegg ci sëñ Amdi ba wàccaat ci mbooloo mi loolu doonul ni mbooloo mi luñ mënal seen bopp la te lim nu wax nit xam nañ ko bu baax ndax barab yee ñu jógee bu doon loo xam ni ñun dong la am na ci foo xam ne duñ fa yegg waaw kon nit di ci santaat tamit bu baax sunu Baye Moussa Samb ci Pire nga xam ne moom taalibe sëñ Amdi Xadi la léppam sëñ Amdi Xadi la waaw nga xam ne lépp daanaka lii yéwénal gi lépp suñu borom da koo dogal jaare ko ci moom kon looloo dañ ciy sant di leen ko leeral ci mbooloom ni mbooloom Cheikh Ibra la maam daayira bi léppam Cheikh Ibra Fall la waaw moo tax ki lii kon dañ ci am xel mu dal bu baax tax xam nañ ne tamit bu woon ak Cheikh Ibra Fall lii du am waaw loolu moom daal ñu ngi sàkku bu baax ngeen ñaanal nu ndax suñ kii bopp doyunu waaw Baye Mbaye waaw nan nu ñaaral bu baax waaw waaw di ko ñaanal mooy mu yàgg fi lool waaw na fi yàgg lool te ànd ko wér waaw ndax moom dañuy dimbali ci Cheikh Ibra bu baax ndax am na ci yoo xam ne dinañ ko teelu ci moom waaw am na loo xam ne ñu ngi koy teelu ci moom ci Cheikh Ibra Fall xëy na buñ toogaatee ci kanam tuuti ba mu dallu dinañu ci am ay kii yu mu ci mën a leeral waaw loolu waaw man daal li ma leen di wax daal mooy maanaam sëñ Cheikh Ndigal keroog bi fi sëñ Moussa Nawel ñëwee ba ma ko woowee doo ko wax dana ma del xàmmee waaw ñii dañoo mat a xam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax maanaam dañoo bokk ci kanu yoonu murit waaw kon ñun suñ jëm bopp ñun ñii bokk dañ leen di tiriroo dañ leen a fonk lool sax te bëgg leen te jëm suñ borom ji rek tax nag ndax mënuñoo am lu leen gën waaw moo tax nag yéen dama leen seen biir lépp daa dugg ci jëmmam ji waaw fi mu doon ni moom rek mu ñëwoon fi mu doon ni sax duggoon moom kese ci biir barab bi sax fi mu doon ni seen siyaar Cheikh Ibra Fall nangu na ko kilifa gi nu booleeg moom loolu la nu wax kilifa gi nu booleeg moom dannu ni ngeen mel ni Sëñ Tuubaa mi ngi ni siyaare moom ngeen fa fekk waaw kilifa gi nu booleeg moom loolu la nu wax daan nañu na ngeen fexeet ba aw loram dal leen waaw kon nag sant nan bu baax waaw yàlla na sama borom yeggale lépp waaw sant loolu daal mënu maa war a romb lool tawfeex daal mënut a romb lii ba tey rek ñoo ngi ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy kii bi mooy waaj maanaam lii képp ku sol kawas ko dul Baye Mbaye mii kenn ku mën di doon rek boo solee kawas mën nga koo simmi te jéem a barkeelu ci suuf si nga xam ne maam Cheikh daan na fi dox ak tànkam waaw Baye Mbaye mën na koo summi Baye Mbaye day summi de léegi nag lii moo doonoon waañu maam Cheikh bi fii la ko Baye Cheikh Tall Gallo daan toggale ndax maam Cheikh si dundam jigéen musu ko toggal musu ko fóotal léegi nag super bi daan ànd ci ndog yi daan dem Sëñ Tuubaa mi fekki ndab yi ak ñaari fii la ko maam Cheikh daan toggale boppam su masaana dem Sëñ Tuubaa ci la daan ndogu ci la daan barkeelu mooy waañu moo nekk nii léegi tamit maanaam teen ba la ngeen doon ba sa ëtt ba nag moom sëñ Ablaye yëqee na ko gasaloon maam Cheikh waaye njàppiti Sëñ Tuubaa yi ak ñaani Sëñ Tuubaa yi ak doomi Sëñ Tuubaa yëpp foofu lañ ko dugal ci biir teen ba léegi nag fii ngeen di gis ni ci ginnaaw nag ab daara la daara tarbiya daara jàng alxuraan la léegi ay sëti maam Cheikh a fi jàng waaye jamonoy maam Cheikh moom ay soxnay maam Cheikh a fi nekkoon
maanaam am na teen bu fi ne boo xam ne néegu maam Seynabou Ndiaye la woon jëmmi néeg bi nag bi mu fi maam Seynabou Ndiaye génnee àdduna maam Cheikh daa ñëw ba ci jëmmi néeg bi daal koy rëdd ak tànkam bi mu ko rëddee tànkam ba noppi nag daal di joxe ndigal ñu gas ko teen léegi nag jëmmi néegu maam Seynabou Ndiaye boobu mooy génne ndox mi waaw mooy jëmmi teen bi léegi nag sëñ Cheikh ndigal nee na maam Cheikh daan na faral di ñëw ba ci teen bi daan ci jukkil boppam moom maam Cheikh di ci barkeelu léegi nag moom la ñuy booleeg teen bale ci ëtt ba daal koy di ko def ci ndaaye ak siwo yi bu ko defee ku ñëw ci kër gi da ci man di barkeelu yooyu di ko yóbbu léegi nag lii moom mooy tóokóor bi moom fii ab bay dafa daan bayum noor maanaam comme dafay yoroon tamit élevage maanaam yoroon fi ay xarak ay yooyu ak maanaam di fi bay ay lijum léegi nag yooyu yëpp da ko fàggoon ñeena ngir sëñ Tuubaa bu la fekkee ci kër gi wala doomi sëñ Tuubaa da nga ko mën a teral ba mu génn dem te kenn doo xam ne gan am na ci kër gi noonu la ko organisé woon fii mooy lii ngeen di gis ne ab tóokóor la léegi nag kër gi yëpp ay buntu la ko def buntu boo ci gis nag am na mag moom àndoon ndax kër gi Cheikh ba mu daj titre foncier la Cheikh Rafal ko moom daa jënd suuf si ba mu daj doo koy dëkk bi mu dëkkee nag moom moo ne ci digg bi léegi nag ñoom ñoo ko wër mag ñi fi doone buntu bi ngeen fi jaaree ba fële ca cat la moom di ngeen fi gis bàyyi kër bàyyi Cheikh Ndaw ak fële ci Madina moom bàyyi Ibrahima kat ba ca péage ba jëm ne la yëpp ay kër Cheikh Rafal la moo ko jëloon joxoon ko mag ñi mu àndaloon léegi nag su ma saan ne fii ci kër gi soxla woon lu mel ni bàyyi Ibrahima kan fële ca Madina su ne fii Ibrahima kan borom kër gi da koy jëllu kii jëllu ko kii dañuy jëlante baat bi bu ko defee kooku fa mu nekk foofu lay ne ñëw daw fekk si ko fii ci biir war na bu Ibrahima ñëw may leen bàyyi mbay may leen ko لطفا حجيبا يسيد الفكر يا الله أنت الخبير الذي عاين خبرته وقلت لي منك علم الخيب يا الله أنت الحليم الذي سحسحت جملة من لم تردهم لي لخير الدار يا الله أنت العزيم الذي بان العزامة لي خدت فضلا عسيما منك يا الله أنت الغفور الذي لي خدت مغفرة مع عيوبي رديت عنك يا الله أنت سكور الذي كلي لديك ردا ولي سكت جميع الصحي يا الله أنت العلي الذي أعليتني أبدا بغير مكر ولي حللت يا الله أنت الكبير الذي بانت كبارته لي خدت منك كبير الأجر يا الله أنت العفيس الذي واجدت في أبد إلى سواي العدا والضر يا الله أنت المقيت الذي خلدت لي رقدا بلا حساب إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي قد اكتفيت به عني الحدا والأسى والكد يا الله أنت الجليل الذي ساقت جلالته إلى سوانا العدا الدارين يا الله أنت الكريم الذي قد كنت لي كرما دنيا وأخرى مع التبصير يا الله أنت رقيب الذي بانت صيانته كليتي عن سوى رضواني يا الله أنت المجيب الذي خادت بخير على إجابة منك لي لاخترت يا الله وإنك الواسع الباقي ولي أبدا وزحت توسعة بلدق يا الله أنت الحكيم الذي أطلقتني لسوى ما ساءني ومحوت السوء يا الله أنت الودود الذي قادت مودته لي سرمدا بردا والقرب يا الله أنت المجيد الذي بانت مجادته وقلت لي منك مد الفاق يا الله ويل لك البايس المبكي بلا درر كفيتني جملة الأقدار يا الله أنت سعيد الذي خادت سعادته لي باسترائك مني شاق يا الله يا قل زاد بحق وهو جملة ما لم ترد لي مطلقا بالفضل يا الله
أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفع والجلب يا ذا الخلق يا الله أنت القوي الذي خويتني بردا في السر والجهر يا ذا الأمر يا الله أنت المتين الذي قد كنت لي بمنى ولا توجه للمكروه يا الله أنت الولي الذي لا تقي بدلا بي ولي كنت بالتامين يا الله أنت الحكيم أنت الحميد الذي واجهت لي نعما بلا غرور وخير المكر يا الله يا موسي الخلق والأشياء جملتها كفيتني در ما أخسيت يا الله يا مبدئ الخلق يا من لا توجه لي ما لا أحب رديت عنك يا الله معيد أحمد عود قلت لي كرما في كل سهر ويوم فيك يا الله مهي بخير آيات جدت لي أبدا فلك شكري بصفو الحمر يا الله مميت قد سقت موتي للعدا ولهم مكاري سقت في الدارين يا الله يا حي عم معردا يا معا مني يقصدون سقط منك يا الله bismillah léegi fii moom mooy barab maam Cheikh Fall mooy jëmmi néeg bi léegi barab bi ñu ne tey maanaam fi la maam Cheikh Fall génn àdduna moom am néegu boppam la fi la wàcceb liggéey waaw maam Cheikh nag mi ngi fi bàyyi ko ñetti fan ci weeru tam xarit 1930 bisub talaata mooy talaatay maam Cheikh gi gars yi def di ko màggal moom lu mën a xew néeg bi bokk na ci li saab talaatay maam Cheikh gi léegi jëmmi barab bi mu noppaloo moom moo nekk nii ci biir mooy suuf si mu génn àdduna suuf si nag boo xoolee nii la bindoo daa nduroog tappi wala moquette moom la lu si dara dañ koy lay di ko maasal mooy suuf si mu nelawee moo nekk nii ci biir léegi néeg ba fi newoon jamonoy maam Cheikh Fall néegu ñax la woon bi mu génnee àdduna sëñ Mor Moustapha daa jël jëmmi néeg ba daal koy suul si biir suuf si nga xam ne bantaay yëpp a ngi ci biir dara génnut lépp la dugal si biir néeg bi fi ne tey jiit sëñ Cheikh Fall Baye bi góor a ko fi def moo ko yeesalaat moom kare ak plafond lan si yokk ak weer ak lamp yi waaye jëmmi néeg bi fi ne yeesalub sëñ Cheikh Fall la maam Cheikh dañoo wax ne bi muy génn àdduna ci barabam bi sëñ Bassirou Mbacké moom moo ko taxaw fi yóbbu ko Touba moom lañu sëñ Moussa Nayol doon leeral ko rek bi mu fi ñëwee nañu maam Cheikh bi muy génn àdduna ci barab bii nee na mi ngi teg boppam ci kaw sëñ Bassirou sëñ Cheikh ndigal daane ci waxtu woowu daa xool sëñ Bassirou ne ko ma jógee fi dama bëgg nga yóbbu Touba mu ne ko boo ma yóbboo Touba bis dana ñëw danaa jël yoonu murit dajale ko teg ko sa loxo nee na baat boolu mu jeexanteeg sëñ Bassirou moom sëñ Mountakha la ko doon junj nee na si léegi sëñ Bassirou jëlee ci barab bi te yóbbu ko Touba sëñ Cheikh ndigal it nee na mujj gi maam Cheikh Fall mujj ci kaw sëñ Bassirou moo sabab taalibe gi nekkoon si maam Cheikh si la amee lu ruus sëñ Bassirou Mbacké nee na jeexantal yooyu moo wàcc waa kër sëñ Bassirou yi maanaam mel si ak Baye Fall comme sëñ Mountakha di mel ak Baye Fall yi loolu lépp ci barab bi la ko maam Cheikh fàggule sëñ Bassirou waajuram sëñ Sam Mbaye nee na nit yàlla fam ñibbi àjjana nee na door fa jóg day dëkk ca barab ba nee na ku suñ borom dimbale nga dox ba ñëw suñ borom fa lay jaare jéggal la bu faaw la waaw barab la boo xam ne maam Cheikh daana faral di wax nee na këram gi kaw gi leer na suuf gi leer na moo tax sëñ Moussa mu sëñ Saliou ne lépp lu waay wut si àdduna di ko sàkk nee na ci barab bi la gën a gaawe moom barabu ñaan la barabu siyaar la xam naa sëñ Mbaye day ñaan bu ko defee ñëpp tàllal mu def ko benn ñaan ñi dem fële ci kii bi ci bagage yi maam Cheikh incha allah bisimilah na ñëpp tàllal loxo rek mu ñaan incha allah tafli nu li nga wax ba noppi li nga wax lépp tafli nu ko na ñëpp tàllal rek def ko benn ñaan na ñëpp tàllal Cheikh tàllal yi ñëpp tàllal adduka laaha wa adduka rahman wa adduka rahim wa asaluka bi jami asma'i kullaha ma alimtu minha wa ma lam ahlam an taghfir lana sunubana wa taqabbal tawbatana wa qli awaijana wastajib du'ana barakati rasulillah sallallahu alaihi wasallam bila afatin wala kadirin fiya wala bayni bayna ahadin abadan amin ya rabbal alamin barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke maam Cheikh tawfeex tey ci ndimbal yërmande fan yu gudd yu ànd ak wér ak wërsëg ak mucc ci ndok suñu borom defal na ko defal njaboot gi njéggalu ko àddina ak njéggalu ko àllaaxira yàlla bu ñu rus fii ci àddina yàlla bu ñu rus ëllëg àllaaxira yaakaar ñu nu yaakaar yàlla bu mu tas àddina yàlla bu mu tas àllaaxira barke barab bi ak borom
léegi suuf si moo nekk noonu bi loolu lépp suuf la mooy suuf si gën a suuf seen ñu xool bàyyi ñu xool jàll ñu xool jàll ñu ci yàlla mais ku xool nag mën ngaa ñëw ñi def may ma jàll doo xool bàyyi ñu xool waaw kay may ko ma jàll may ma ñëw may ko ma ñëw waaw jàll nii la ñuy def dañ koy wër nii nii ngeen def sëñ bi def leen nii waaw sëñ Fallou may ma tuuti ma yéen mbooloo rek may ma tuuti rek waaw nii ngeen def sëñ bi nii ngeen koy def nii waaw def leen nii côté bi waaw da ngeen di jaar ci côté yi nii rek soxna yi ñoom ñoo dem côté bi yéen yéenay ñëw nii jërul egg si waaw egg leen bu leen ne waaye kii rek dina métti de kara yi toog leen nii sëñ bi yéen bu leen déplacé wu ñëw leen taxaw fii rek ci mbooloo mi da ngeen taxaw fii nit ñi taxaw waaw baax na ana soxna yi ñëw nañ léegi nag bant yi la ngeen di seen ci ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall gis ngeen ko jëmi bant yi waaw moo nekk nii moom la ñuy wax baraagum ndànd lañ ko yenoon yóbbu ko fekk lañ koy noonu ci léegi nag jëmi baraag bi moom 1918 dafi ñëw maanaam am na fi téeméeri at ak lu topp fu masaan nekk Sénégal rek dañ ko yoon yóbbu ko fa forte benn nag 1911 la ko defee Thiès ci la ñuy doog a yenoo baraag bi indi ko njëriñ moo ko Sëriñ Tuubaa ñoo ko bokkale ba nga demee kër gu mag gee dinañ yenoon baraagu Sëriñ Tuubaa ba la ko des